Elhadji Amadou Samba maa ngi nuyu ñuy bàyyi xel yëpp. Alors j'avais promis wax ci intelligence artificielle. Alors heure pause yàlla dogal ñu xawoon jàpp. Alors ñu bëggoon ko def léegi nii. Alors intelligence artificielle nag di technologie boo xam ne dafa ñëw ci suñu jamono. Alors ñu fas yéene à peu près expliquer luy intelligence artificielle. wax aussi luñ ko mën a jëriñoo wax tamit problème yi si mën am wax également fan lañ si toll en donnant quelques exemples mais wax ay recommandations pour suñuy réew. Alors intelligence artificielle si leeral mooy lan ñëpp xam nañ ni nit day am xel maanaam tey nit day wax nga koy déglu ak sam xel nga xam loo ko war a tontu wala yow nit ki nga xalaat dara bind ko wala sax nga créer dara wala yi tamit nga yëg dara. Alors loolu lañ bëgg machine yi ordinateur yi robot yi am ko mooy am capacité amul xel ndax nag vrai xel la loolu dina si jéem a leer waaye bu ñu demee ba ordinateur soo ko laajoon dara ñu na xalaat tontu la boobaa dañ am xel alors loolu mooy intelligence artificielle mooy intelligence boo xam ne newul si nit newul si mala mais mu ngi si machine wala si robot wala si ordinateur wala si leneen ba tax na machine yooyu muy ordinateur wala programme wala leneen lu mu ci doon nan lañ mun def ba moom mu am xel xanaa dañ koy méngale ni ñuy def nit ba nit ki amul xel nit suy judd liir lay doon am na lu mun am na lu munul am loo xam ne si li muy dund la koy yëg xam ne lii da koy gaañ léegi am na dañ ko koy tere wala ñu jàngal ko mun nañ ko jàngal lu baax mun nañ ko jàngal lu bon mun nay dund ba dem école ba dem feneen ak feneen tukki xam si lu bëri. ordinateur yi robot yi ak yu mel ni man programme yi adduna bi ñuy liggéey si métier moomu nga xam ne ñu itam bokk nañ si si liggéey. alors dañu avancé si domaine machine muy ordinateur mun nañ ko jox am xel maanaam mun nañ ko jàngal loolu ñu tuddee ko machine learning am ñu koy wax sax deep learning. alors loolu nan lay demee mooy dañuy jël ni nit mel nga xam ne dafa am cerveau bi am nu mu structuré loolu ñu jël ko xool nan la ñuy def ba machine yi ñu jàng. alors machine yi ñuy utiliser lu ñuy wax réseau de neurones boobu noonu leeral mooy dañuy boole électronique parfois boole informatique mathématique ñetti domaine am solo pour que machine yi mun a jàng. machine yi bu ñu jàngee bu boobaa boo leen laajee ñu mun la tontu boo leen sante ñu mun ko def sans que yow nga obligé wax leen lu ñu war a def. loolu nag am na lu ñu si mën a jëfandikoo am na lu ñu mën a jëriñ ñun nit ñi mais tam am na loraange yu si mën a judd. alors machine yi suñ leen di jàngal nan la ñuy def mooy dañuy ut lu ñuy wax modèle de langage si xaw ko leeral si olof mooy la du cours wolof nag mais comme que je m'exprime en wolof dinaa ko jéem a expliquer mooy modèle boo xam ne da ngay fexe ba da nga naan machine baat nangam ak nangam bu ñu toppante li ëpp si li ngay dégg ban baat moo si war a topp loolu statistique lay doon. bu fekkee da nga ne man de damay lekk ñu gis ne foo wax man damay lekk ceebu jën la si def bu boobaa machine bi bu jàngee loolu bu subaa boo ne ko man damay lekk man la ceebu jën donc moom si boppam boo ne ko waxal ne la man damay lekk ceebu jën bu fekkee da nga ne man damay lekk nga teg si leneen bu boobaa loolu la si tàmbate loolu nag moom la ñu wax prédiction. ku mos a utiliser Google tey gis nga ne léeg-léeg ngay bind dara rek Google yeggali la ko loolu la ñuy wax prédiction maanaam ngisaane mais bon ngisaane si côté ordinateur wala si côté mathématique. alors genre yooyu la ñu utiliser ba machine yi mën a nekk ñoo xam ne dañuy jàng et la ñuy jàng nag ku leen koy jox mooy ñun nit ñi ñoo leen di jox ay information machine yi di dem tam di ut ay information si lu ñuy wax big data maanaam internet ak fépp tey dafa fees dell ak ay information ay données loolu ñuy wax big data. donc foofu la machine yi dem tibbee fa ba mujj gi ngéeju mooy am xam-xam. bu boobaa nag machine la ñuy def
mën nañ dem ba machine yi nekk machine yu intelligente ñu tuddee ko intelligence artificielle bu dee robot la mu nekk robot boo xam ne kat kon mën na commencé def loo xam ne du soxla yow nga koy wax defal yi parce que robot yi ñu tàmm gis mooy robot boo xam ne par exemple ay pièces day ñëw si kanam moom muy suude rek loolu rek la mën wala boo xam ne day assemblé rek wala mu day dajale et cetera donc loolu bu fekkee ne intelligence artificielle développé wu na machine yi dañuy dem ba dañuy autonome mooy dañu am seen xelu bopp mais xel mu artificiel bay def alors loolu fan lañ ko mën a utiliser bëri na dama siy joxe ay exemple xam naa ne ñu bëri si ñuy suivre dinañuy dégg ñu naan chat GPT chat GPT mooy lan mooy benn programme la boo xam ne chat bot la tudd chat bot mooy la comme ñu wax robot wala robot chat bot mooy genre robot boo xam ne moom machine yi la nekk boo waxee moom mu xam ne lay doon kon chat GPT programme la boo xam ne moom da nga koy poser question yi nga koy poser loolu la ñuy tuddee prompt si prompt bi da ngay bind li nga koy laaj léegi nag si li nga koy laaj moom mën na dem tontu loo xam ne da ngay defe ne nit ngay wax loolu bokk na si benn utilisation li ñuy wax intelligence artificielle am na bu ñuy wax dali boobu tamit moom ay dessin maanaam mën nga ko wax dama bëgg nga dessiner ma nit koo xam ne dafa taxaw di séentu weer bi bokk saaga automatiquement mu defaral la loo xam ne yow boo ko xoolee da nga naan lii nit a ko dessiner ah bu mel ni moom am na lu ñuy wax nit journée alors loolu yëpp nag société yi koy def bëri nañ léegi si aduna comme soo jëlee chat GPT société bi nga xam ne moo ko créé mu ngi tudd Open AI donc Open AI la ñu donc loolu nag ban njëriñ la ñu mën a jural mooy imaginer leen su machine bi demee ba jàng ba gën a mokkal bien que li ñu waneegum rek yéeme na te li si yéeme mooy mbir mi yàggagu fi noonu si aduna machine yi commencé yéeme ni ñuy jàngee ni mu gaawee ak ni ñu capable alors imaginer leen médecine maanaam faju bu ñu demee ba machine xam feebar bu ne wala feebar yu bëri yenn yoon lañ mën a jaar pour gaaw ko faj bu boobaa docteur yi suñu bëriwul sax machine yi maanaam l'intelligence artificielle dina mën proposer ay médicaments wala ay procédés pour faj imaginer leen si côté armement wala armée xeex imaginer leen réew mu am robot yoo xam ne wala ay drone yu intelligent mais mën nañ dem ci champ de bataille bi xam ne kuy seen noonu ak kuy seen noonu analyser ndax kii dañ ko war a gaañ wala dañ ko war a rey wala dañ ko war a bombarder loolu tam am nañu capable bu boobaa def loolu am na sax ñu ne am na réew yu ko commencé def imaginer leen si àtte tey ñu naan dossier yi si justice bi dafa yàgg dafa yéex su intelligence artificielle dañuy développé machine war na mën di àtte loolu nag day wone li nga xam ne technologie amee na ko njëriñ suñ ko maîtriser bu boobaa machine sax mën nañu aider si côté yoruñu réew wala yoruñu entreprise di la wax defal li ñu def li jëlal décision bi par exemple bu dee xam ne équipe yi ngay gérer maîtriser leen xam maturité équipe bi xam composition war na la mun jox yan décision nga war a jël pour entreprise bi jëm kanam alors loolu mooy intelligence artificielle alors intelligence artificielle nag dafa yéeme ba nga xam ne dafa am ñu mu tiital la ba si ñi si am xam-xam bu baax ndax lu tax ndax dafa am problème yi mu àndal mooy machine yi dafa am opacité si ñuy jàngee opacité mooy nañuy jàngee ñun yow ñu ko defar sax léeg-léeg machine bi la muy jàngal na la koy assimiler yow mënatoo ko sur loolu kat mën na tiitalaate ndax nit ñu dëng wala ñu bëgg a def loo xool wala ñu bëri pexe te am xam-xam bu boobaa mën nañ fexe machine bi jàng loo xam ne la muy wax ëllëg wala la muy tari musiba lay doon si ñenn wala si ñu bëri donc si intelligence artificielle soo jëlee chat GPT nga xam ne tey si àdduna ñu bëri nga ko utiliser ay millions de personnes chat GPT mën nga ko wax bindal ma lettre sama yaay wala sama tante bi nekk tël dëkk si feetu nooy da lay bindal lettre boo xam ne boo gisee da nga naan lii ko bi mën nga ko ne dama bëgg nga bindal ma scénario boo xam ne pour benn film boo xam ne film bi dañuy dem ba si biir ñaari nit ne si benn avion palanteer bi naaw kenn dee da la koy bindal te dafay nekk lu réaliste alors kon intelligence artificielle am na njëriñ mën na am njëriñ waaye tam am na risque alors risque bi mooy bokk na si am na métier yoo xam ne mën nañ disparaître di nga gis ñoo xam ne ak intelligence artificielle ni nar a développé dina am métier yu disparaître d'ailleurs ma si profité tey la journée mondiale
boo xam ne dafa porté ci liberté de la presse am na tey ñuy grève ay scénariste TV fële sa États-Unis li ñuy grève mooy lu lii ak seen métier mais tey su intelligence artificielle gën a am doole seen métier dina si am ñoo xam ne peut-être dina am ñoo xam ne dañu leen toogi waaye nag beneen bi moom machine yi ñuy jàngee am na risque comme wax ku kàccoor te bëri xam-xam fexe machine bi jàng loo xam ne information yi muy restitué dañu dem ba dañ koy wóor fekk la muy wax c'est pipi wala c'est biaisé maanaam lu dëgg tey intelligence artificielle yegg na si capacité wu dessiner wala defar vidéo mun nañ defar vidéo boo xam ne man nii wala keneen lañ jël kanamam def ko si mu niru dëgg ba koo xam ne sax da nga jàng métier moomu doo xàmmee photo wala vidéo bi doon dëgg ak bi doon dëgg kon loolu aussi beneen la si problème yi nga xam ne mën na am si loolu beneen problème bi mooy tey su ñu jëlee intelligence artificielle laaj ko menn mbir machine boobu noonu tom loolu mujj nit ki ko laajoon gagné si xaalis wala am si prix national wala prix international prix boobu ndax dañ naan nit ki posé question ndax mën naa ne ko dessiner ma tableau boo xam ne weer wi ak jant bi dañ taxaw di waxtaan chat GPT wala yenn logiciel dimanche huit journée boo ko waxoon mu dessiner la ko waaw su ko dessiner mettons ma dem si concours dessin gagné concours man mi am xalaat boobu lañ war a fay wala machine bi wala programme bi génnee dessin bi lañ war a fay wala ñamoom programme bi lañ war a fay wala information yi mu dajale ba jàngee si ba am xam-xam boobu ñooñu lañ war a fay loolu day indi lu wax problème si aspect légaux maanaam ci mbirum yoon kon lii li ban taxawaay la indi mooy deepfake mooy vidéo yoo xam ne da nga koy gis mu niru dëgg te du dëgg intelligence artificielle mën na tax mu gën a bëri fausse information wala désinformation mën na gën a bëri su fekkee ni ñuy utiliser intelligence artificielle amul éthique mooy ñu teg ko ci ay valeurs yoo xam ne du lu ñu neex def au-delà de ça tey intelligence artificielle tam mën na am jël kon damay tarxis ci point bi nga xam ne moo jëm ci suñu réew yi nan lañ ci war a taxawee alors ñun dañu nekk réew yoo xam ne dañu nekk ci jamono yoo xam ne adduna bi mu ngi daw vitesse bu mag kon waruñu ñun réew yi nekkee Afrique sowu jant wala Afrique jàpp ne bokkuñu ci mbir mi dañu war a am taxawaay. alors ban taxawaay la ñu war a am benn taxawaay bi mooy régulation c'est pas dañ koy bàyyi ak réew yi am doole ñoom ñuy réguler bu ëllëgee. ñun dès à présent war nañ commencer. bañ a def nag wax sa xalaat ñu def wax sa xam-xam beneen bi ñuy wax ne souvent dama daa dégg ci benn borom xam-xam mu naan la guerre est suffisamment sérieuse pour ne pas être laissée au seul main des militaires maanaam guerre dafa nekk lu sérieux loolu militaire rek nañ koy bàyyi ndax armes yu militaires yi utiliser du militaire ñoo koy defar radar yi ñu utiliser ak avions yi du ñoom ñoo koy defar kon loolu dafa doon lu sérieux kon même chose intelligence artificielle yegg na si fu mu mën a jël nit wala mun ko lor si ñaari foo xam ne waruñ doon réew yu toog ne bu ko fi kenn def ndax loolu moo am sa doom ñëpp am téléphone jox seen doom nga ne doo ko jox bu demee école dinañ ko woon téléphone du si xam dara moromam yi di avancé li am solo mooy nga yar ko jàngal ko may ko ay valeurs yoo xam ne moom dina xam si téléphone lan nañ koy jëfandikoo dina xam li si bon ba di ko moytu dina xam li siy jëriñ di ko jël intelligence artificielle tam dañuy soxla benn combat boo xam ne man dama ko mos di porté ko muy amélioration de l'indice de capital humain suñu réew yi ñu ngi investir si njàng bi si recherche bi mais il faut que ñu gën ko rendre beaucoup plus pointu bay investir de manière efficiente dans l'éducation ak la santé loolu dina tax intelligence artificielle nga xam ne ñetti domaine la soxla lu mel ni mathématique lu mel ni informatique ak lu mel ni électronique dinañ produire en bon nombre ñoo xam ne dinañ si am compétence bu wóor produire ay juristes ay sociologues et autres yu ko comprendre ba nga xam ne du ñu paraxi dañ jël ay lois yoo xam ne dañ koy jël fekk daf ñuy lor ndax dañu ciy bàyyi technologie boo xam ne mënuñu amoon njëriñ wala ñu jël ay lois yoo xam ne dañuy interdire loo xam ne aussi mën nañu jël wala tam ñu bàyyi loo xam ne daf ñuy jural bu fitna tey ñu ngi wax régulation des réseaux sociaux mais intelligence artificielle bu ñu ko exploiter correctement mën na aider à la régulation peut-être de ces réseaux sociaux donc man li ma jàpp
mooy suñu réew war nañ rapidement gën a yokk quota wu ñu war a jàng métier yi ma cité muy enseignement wala jàngum science jàngum technologie pour que ñu mën a am ay experts yu xarañ ci dugub war nañ mën a faire de sorte que la législation prochainement dañ si jël ay décisions par rapport à ça ndax damay joxe benn exemple am na réew yoo xam ne lu mel ni TikTok ñoom lañ fay afficher seen doomu réew dafay xirtal xale yi si ñu jàng ay métiers yoo xam ne métier d'avenir ñu ni tamit bu ñu commencé réguler normalement war nañ mën a xirtal ba nga xam ne réseau yooyu nga xam ne ay réseaux sociaux wala l'intelligence artificielle li si gën a baax la ñuy coppati jël ko alors bi si des mooy ñuy planifier la planification maanaam sóoraale ëllëg dafa am ay étapes planification stratégique lu am solo la moo ñu war a commencer d'ailleurs bëri na ay candidats si mbirum présidentiel si suñuy réew yuy indi ay planification stratégique di si wax mais dafa am benn phase moom dañ koy omettre muy la planification structurelle mooy la gouvernance par les données intelligence artificielle bii may wax ni dañ ko war a exploiter bu baax a baax pour mun a def ay prédictions sur l'avenir dans certains domaines dans nos pays pour mun ñu permettre ñu xam ñaata nit la ñuy former ban domaine la ñuy former suñuy joyante njàng suñuy planifier la ñu war a def alors si tënk bugguma guddal trop mais lii mooy loo xam ne bëggoon naa ko indi si intelligence artificielle encore pour rappel xam-xam bu am njëriñ la si benn côté waaye bu mën a indi ay musiba si beneen côté si tënk mën nañ ko jëriñoo si domaine yu bëri yu mel ni médecine yu mel ni justice yu mel ni éducation yu mel ni gouvernance maanaam yoru ñu dëkk bi si des mooy am na problème yu mu àndal yu mel ni l'opacité donc dans la deep learning yu mel ni programme yi ñu utiliser yu mel ni nit ñu dëng ñu mën nañ ko utiliser pour jox ñu ay fausses informations pour def lu ñuy wax deep fake et fi ma ko tëjee mooy foog ñuy planifier faut pas que technologie ñoom ñu ne ñun bokk bu boobaa adduna bi raw dañuy bokk waaye dañ koy jàngal ko suñuy doom comme ni ñu leen di jàngalee yeneen bi yu mel ni téléphone yooyu du da nga leen di tere am téléphone mais dafa am heure yu ñu ko war a dafa am lu ñu war a xam jikko yu war a am ba duñ si gisee lu bon bañ ko jëfandikoo alors lii mooy ay recommandations yoo xam ne de mon point de vue personnel dama ne woon naa ko partager ak ñi ma ko demandé woon j'ai bien voulu le faire heure pause mais on était un peu pris moo tax ma def ko heure bi alors ku si am question boo ko laajee bu dee lu suñu xam-xam yegg dinañ ko tontu bu dee tam ay orientation par rapport ak vidéo yi ñu war a defaat prochainement bu soobee yàlla dinañ ko def di leen remercier yéen ñu topp di ñu jox ay recommandations voilà di baalu si lépp lu si dëng wala lu si njumte et je vous remercie